Ousmane Sonko ku ñu war a rey la parce que Ousmane Sonko ku ñu war a rey la Ousmane Sonko ku ñu war a rey la. songu këram dem leen songu ay këram ñi mu àndal ak taal këram taal ak ñi mu àndal. mais yow li ngay def nii day Ousmane Sonko si boppam sax taal leen ko. xale yi taal xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov café Touba. te dem nañ bay wax ni jigéen ñi ku maa ngi jégalu ci kaddu gi ndax rafetul te waruñu ko wax ku dee sa yaay juraat. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Ahmed Suzanne Camara lañ leen indil li nga xam ne loolu la waxoon ak ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome leen dem déglu ji vidéo bi balaa vidéo bi dama leen di présenté Serigne Omar Mbacké dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne loolu lay wax. sëñ bi tey fi may njëkkee ak yow ndax dañu ñëw ci kër gi fekk mbooloo mi bari lool lan la sëñ bi sa secret. jërëjëf sëñ bi si laaj bu am solo boobu maanaam xëy na man ni mu yàlla sax laa koy wax ndaxte nit ñi moom maanaam duñ dem fu dara newul waaw ndax bëri na ñu ñëw di faju mus ñu ma gis si vidéo damay faj kenn ñu boole ko ak man faj moom li may wax rek boo ko mënee moom juru publicité waaw nit ñi ñoo di publicité moo tax saa su ñëwee fekk mbooloo mi gën a yokku. da nga feebar ak feebar bu mu mënti doon demal seeti Serigne Omar Mbacké mu saafaral la ko ci nu mu gën a gaawee du la fayeeku dara gratuitement la koy fajee gars yi dem leen si moom mu faj leen boo leen buggee dem seetaani vidéo bi pour ñëwaat léegi gars yi ak Ahmed Suzanne Camara ak Antoine Félix Diome gars yi ñu dem. te damay wax ne Ousmane Sonko tant que mu ngi dund Sénégal du am jàmm Ousmane Sonko ku ñu war a rey la parce que Ousmane Sonko ku ñu war a rey la Ousmane Sonko ku ñu war a rey la Ousmane Sonko ku ñu war a rey la parce que moom rey moo nekk ci. kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. dem leen songu këram dem leen songu ay këram ñi mu àndal ak taal këram taal ak ñi mu àndal. mais yow li ngay def nii day Ousmane Sonko si boppam sax taal leen ko. boo leen ko fa fekkee taal leen këram boo leen ko fa fekkee ngeen taalaale ko koo leen fa fekk ngeen taal ko. Ousmane Sonko kër bu mu fi taal wala nitam taal fi ñen dem taal këram kuñ fa fekk taalaale la moom buñ ko fa fekkee ñu taal ko. subhanallah mais Amath est-ce que xam nga ni teniroo leen des propos yu responsable en tant que ñoo xamante ni ay leader politique ngeen est-ce que war ngeen a tenir parole yu mel nii te lii ba ñuy dala topp Ousmane Sonko ba tey est-ce que yow mës nga dégg Ousmane Sonko génnee propos yu ni mel. moo ma jaaxal nag. gis nga manifestation yi bu amee xale yi taal xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov café Touba. café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo dañ naan demal indi café Touba bi waa léegi ki jàppee café Touba ñun ñi faree Bawol xam nañ lan la café Touba cosaan li fan la ko sëriñ bi découvrir ca Gabon ak lan lañu sax digal buñ koy naan lan la ñuy wax. benn xale bu jigéen bu tudd Adji Raby Sarr mu porté plainte benn compatriote citoyen bu tudd Ousmane Sonko nii dafa yegg ci moom te àndul ak coobareem mu dem ci yoon bi mu demee ci yoon moom mu génn moom leaderu Pastef bi wax ni dañ ko complot am ay manifestation yu ci juddu manifestation yi fi mu tàmbalee mooy nañu résister nañu xeex te ku nekk bu jaree sa bakken wadd ci na nga ko def mu tuddee ko mortal combat police musul wax mortal combat gendarmerie musul wax mortal combat gouvernement musul wax mortal combat te dem nañ bay wax ni jigéen ñi ku maa ngi jégalu ci kaddu gi ndax rafetul te waruñu ko wax ku dee sa yaay juraat mais waroon nañ laaj jigéen ñi ndax ñoom ànd nañ ci loolu waroon nañ laaj ndax ëmb nu mu méttee coono yi ngay toggoo benn bis ñëw xaw a rey ki nga xamante ni moom moo yore loolu war ko indi muy gan gu ñu yàlla baaxee nga ni ku dee sa yaay juraat est-ce que loolu mooy suñu histoire est-ce que loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu xam ci suñu aada est-ce que loolu mooy jëmee la réew kanam philosophie yu bees yooyu ak théorie yu bees yooyu nga xamante ni dañu ñàkkal fayda bakkenu doomu aadama ba jàpp ni bakken bu rotee amul benn importance bu gën a garaaw que ki nga xamante ni moom moo la indi ci àdduna na dem fexe nu mu juraatee
loolu yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla na dagg ci Sénégal. Sénégal bu yàggul dara dañu nekkoon ci ay guute yu bëree bari ñu jàppoon ne li ko waraloon mooy dafa am ay poste clé yoo xamante ni dañu ko dénk ñoo xamante ni dañuy parparloo donc ñu gis ne wax dëgg yàlla yenn poste yi nga xamante ne ni mënoon na susciter quelque part ay jafe-jafe surtout di wàllu justice surtout di wàllu intérieur gis nañ ne ñañu ko dénk am nañu dayo ba matee nañu ko te jàpp naa ne également nekkuñu ñoo xamante ni dañ leen a xam ci langue politique bi ba mën a njortu ne dinañu nekk ci parparloo wax dëgg yàlla c'est des personnalités yoo xamante ne nii mosuñu laale ak politique en tout cas ci liñ ci xam ku mel ni le général Tine nga xam ne man toog naa fi ci ay plateau di ko rendre hommage ndax responsabilité bi nga xamante ni amoon na ko ci manifestation yi nga xam ne amoon nañ fi en mars 2021. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax mais gars yi déglu ngeen vidéo bu pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la Ahmed Suzanne Camara wax gars yi abonné leen di aimé vidéo bi ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara moom dafa yàgg saaga Ousmane Sonko genre saaga mu nekk saaga na ko Ousmane Sonko genre wax bu ñaaw boo mës a dégg rek moom wax na ko Ousmane Sonko quoi demoon na sax ba ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey yéen a ko déggandoo quoi am na ñu ma ko doon laajte ci commentaire yi sax naan ma indil ñu vidéo bi nga xam ne foofu la Ahmed Suzanne Camara naan dañoo war a rey Ousmane Sonko. xam nga waa ji nii li nga xam ne loolu la fi wax amul kenn koo xam ne wax na ko fi quoi li may topp gaa yëpp ay Moustapha Diakhaté ay El Hadj Diouf ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Ahmed Suzanne Camara ñoom li ñu wax Ousmane Sonko amul benn mbir boo xam ne mos nga ko wax Ousmane Sonko genre wax bu ñaaw bu nekk wax nañ ko quoi kii nag dana woon nañ éliminer Ousmane Sonko quoi ñu pare nee nañ Ousmane Sonko warul woon nekk di dund Sénégal ba léegi nii nañ ko rey quoi mu jeex la waxoon pourtant boobu noonu am na ñoo xam ne tuuti lañ def wala bind kese benn post nga bind ko sa Facebook gars yi ñëw jàpp yóbbu nga dégg li Ahmed Suzanne Camara wax dara fekk ko ci ku taxaw ne diw dañ ko war a rey muy sénégalais comme yow ni nit comme yow nga taxaw ne kii dañ ko war a rey quoi nañ dem këram rey ko ki wax loolu noonu ñu bàyyi ko quoi bañ ko def dara am ku génn ne Macky Sall li muy def man d'accorduma si kooku ñu jël si ko yóbbu kaso mais loolu pour lan la woon quoi pour lan la di protéger ñi nga xam ne ñoo féete ak yow di jàpp ñi nga xam ne dañ la contre loolu moo fi amoon ñëpp gisandoo nañ ko Ahmed Suzanne Camara nii waroon na ko fekk kaso bu yàgg dégg ngeen bu baax a baax journaliste bi moom ko koy wax nee na ko li ngay wax nii nekkul yoon ñuy bàyyi muy jàll ci direct bi quoi mu ne ko li ngeen di wax nii sax Sonko du ko wax Sonko mooy opposant bi du wax genre wax bu ñaaw yi nga xam ne moom ngeen di wax ay Sonko dañ ko war a rey nañ non maa ngi ñaan yàlla nag comme que maa ngi ko doon aar ci beneen vidéo ba njëkkoon def mais bii nii dama ñaan yàlla rek mu continue quoi bi ma gisee vidéo bii nii dama xaw a mer quoi nag continue si loolu quoi di saaga Sonko di wax Sonko lu ñaaw ba xam lan la ciy jëlee Ahmed Suzanne yow continue si loolu rek dégg nga na nga continue si loolu ba ma xam ndax dañ lay bàyyi ngay saaga Sonko bàyyi la ngay saaga état ñu bàyyi la noonu quoi yow jékki-jékki ñaa ngi mel ni lu kenn xamul quoi di wax lu la neex di saaga ku la neex mel ni yow yaa moom réew mi quoi moomoo réew mi sa mbokk moomu réew mi ñëpp ko bokk dañoo war a joxante cër joxante respect quoi kenn bañ a yàqal kenn bañ a tooñ kenn loolu noonu la moo fi amoon quoi moo fi nekkoon bi nga xamee ne xeex bi commencé na jóg daa am lu ko waral daa am ñoo xam ne dañ leen doon tooñ ñuy bañ ñu leen di jéem a jaay doole ñuy bañ loolu moo fi indi wax ji yëpp loolu moo fi xew mais ku nekk boo yemoon fi ngay war a yem ci sa place lii yëpp du am quoi li may wax Antoine même Ahmed Suzanne Camara ak même Antoine moo nekkoon ministre de l'intérieur man ministre boo xam ne day taxaw di sos di wax loo xam ne du dëgg ci Antoine laa ko mos a gisee quoi man li ma ci gën a jaaxal gën ma metti li mu wax ne Ousmane Sonko moo ne booy dem leen xeexi ku dee si yéen sa yaay juraat ma ne ko ministre bi waxul dëgg Antoine waxoo dëgg loolu Sonko mosu ko wax ñun Sonko rek la ñuy topp mënoo fay génnee lenn loo xam ne Sonko waxu ko ñun xam nañ Sonko moom la ñuy topp moom la ñuy déglu lépp lu mu wax boo leen ñëwee waxee ko ne ñu leneen du noonu waxee wu ko noonu ndax mosul def discours boo xam ne ñun seetaanuñu ko dégluwuñu ko mosul am lu tax ngay ñëw di sosal Sonko quoi di ko waxal loo xam ne waxu ko ngay waxal Sonko loo xam ne du dëgg quoi jaaduwul ci kilifa bi nga doon
naan boy bu ñuy defar cocktail molotov yi café Touba lañ koy tuddee bëgg a jaxase rek patriote yi ak waa kër Sëñ Touba kese loolu nga si jublu fekke woo fenn fu ñuy defaree ay cocktail molotov fekke woo ko yow nag da nga jàppoon ne ci li nga nekk noonu si nguuru bi nga nekkoon noonu nekk ministre de l'intérieur ku la neex nga jàppalu ku la neex nga bàyyi da nga foogoon ne affaire boobu noonu du jeex quoi di def lu la neex boo xoolee nit ki neexu la sax nga ne ko kaay wooy ji jàpp tëj loolu nga fi nekkee woon non mais instant bii loolu yëpp jeex na place boobu noonu jóge nga fa keneen moo fa nekk boo rafetaloon nag lii yëpp du la ci fekk nit dangay am fu la am jom ci sa bopp quoi di xalaat suba gars yi bëgg naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo abonné leen di aimé vidéo bi jaajëf sama gars yi